asalaamualeykum mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci album Youssou Ndour mi nga xam ne mooy roi du mbalax mbokk yi album bi dañ ci indi ay jàngat yu bëree bëri fan la ñu commencé tur wi album bi mi ngi tudd mbalax la tudd ñaata titre ñoo ko tënk album bi am na 12 titre Youssou Ndour nar koo génne ci vendredi bii di ñëw nara yamook 12 novembre 2021 album bi 12 titre la nara génn 12 novembre 2021 waaye nag titre bi ci gën a fës mooy bi mu jagleel Thione Seck di ko ci rendre hommage tuddee ko Balago Numbe Yaadma mbokk yi ci mercredi bii ñu weesu di 10 novembre 2021 Youssou Ndour organisé woon na ca TFM benn cérémonie d'écoute boo xam ne invité woon na ca journaliste yi yëngu ci wàllu presse écrite ñu teew déglu nag titre yépp waaye itam déglu ci ay leeral yooyu ci ron nag moom lañ fas yéene séddoo ak yéen bu soobee yàlla kon gaay yi déglu leen bu baax a baax chaîne YouTube bii di yaatal xeltu yin mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bii di yaatal xeltu yin comme ni ngi leen ko waxee woon sànq Youssou Ndour nar naa génnee album bu bees album bi nag mbalax lay tudd 12 titres ci lay tënkoo kañ la ko jàpp a génne vendredi bi le 12 novembre 2021 12 titres yooyu nga xam ne moo nar a composé album bi nag bi ci gën a siiw mooy bi mu jagleel Thione Seck tuddee ko Balago Numbe Yaadma di ko ci rendre hommage mbokk yi ci fàttali Thione Seck mi ngi génnoon àdduna le 14 mars 2021 booba ba léegi dañuy gis ne Youssou Ndour dafa amaloon rek benn pause musicale maanaam daal toogoon na lu yàgg kenn gisu ko woon ci scène musicale bi Youssou Ndour nag nee na yàlla moo dogal rek Thione Seck jiitu ko waaye mënoon naa dogalee naneen muy moom ci boppam mënoon naa jiitu Thione Seck te su boobaa gis na ne Thione Seck am na mbaax goo xam ne dina ko jagleel hommage nee na lii moo tax mu rendre hommage Thione Seck ci albumam bu bees boobu ci morceau boobu nga xam ne moom la tuddee Balago Numbe Yaadma loolu doon loo xam ne itam ak mbaax la doon loo xam ne itam ak kóllëre la mbokk yi bokk na ci liy wane ne Thione Seck ku sori woon ci xolu Youssou Ndour la mooy bi mu génnee àdduna Youssou Ndour dafa amaloon pause musicale maanaam toogoon na ay fan yu bëree diir bu yàgg mu disparaître ci scène musicale bi kenn gisatu ko looloo tax nag su ñëwee tey di ko rendre hommage ñu xam ne dëgg lii lu xel nangu la waaye itam lu jaadu la li gën a yéeme sax ci biir hommage bi day utiliser ay mots yoo xam ne ak i termes yoo xam ne Thione Seck daana ko utiliser comme mel ne ki faramareen waaye itam ci biir morceau bi nga xam ne moom la jagleel Thione Seck nee na du Thione rek lay rendre hommage waaye nee na day jaare ci turu Thione Seck daal di rendre hommage ñeneen ñoo xam ne ñu génn àdduna lañ te defal Sénégal lu rëy mën nañ cee jàpp turu ku mel ni Joseph Koto bi nga xam ne il a mouillé le maillot de l'équipe nationale sénégalaise kon nag dëgg Youssou Ndour albumam bi bu génnee incha allahu rabbi nar na nekk lu riche mbokk yi mboolem information yi ñuy joxe ci albumu Youssou Ndour bi ak yeneen sax mi ngi rote woon ci benn séance d'écoute boo xam ne moom la ñu organisé woon ci mercredi bi 10 novembre 2021 fële ca TFM séance d'écoute boobu nag ña ngi ci invité woon journaliste yi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu presse écrite ba waaye day mel na ne ay moment yu neexoon la waaye itam riche lool ndax kii di Bouba Ndour nekk rakku Youssou Ndour en même temps mu nekk producteur am moom itam am na lu mu leeral nee na daal album bi mën nañoo jàpp ne production personnelle bu Youssou Ndour la Youssou Ndour mi nga xam ne mooy la star planétaire ndax moom day titre yépp moom Youssou Ndour moo ko bind ñu ne waaw Youssou Ndour ak nim ñàkk jot nan la mën a bindee titre boobu ñu ne ci contexte Covid-19 bi kenn ku ne xam na ne dafa àndoon ak concept restez chez vous Youssou Ndour jëlutoon avion dem fenn amalutoon benn concert maanaam tëggutoon benn concert ci temps boobu nag
temps boobu mu toogoon ci contexte Covid 19 bi ci la profité ba mën a bind album boo xam ne 12 titres lay doon loolu nag li ko waral mooy Youssou Ndour dafa bëgg musique maanaam da cee am passion waaye yemul ci passion bi da cee am nag expérience boo xam ne kenn du ko werante mën nañoo jàpp ne sax ci ñi ëpp expérience ci wàllu musique moom Youssou Ndour ci la bokk. mbokk yi bokk na ci titre yi gën a mat a bàyyi xel ci albumu Youssou Ndour bi titre bi nga xam ne mooy gàggantikoo mbokk yi gàggantikoo nag benn titre la bu nga xam ne Youssou Ndour da ciy invité nit ñi ci wàllu dépassement ndax nee na dépassement kase moo ñu war a mën a may ñu mën a moytu yenn drame yi nga xam ne mooy am au sein des couples muy ci biir néegu sëy yi fitna yi ci am ngir ñu mën koo moytandiku faaw rek kenn ku ne am esprit de dépassement waaye ci titre boobu nga xam ne mooy gàggantikoo Youssou Ndour ci la ànd ak waykatu malien boobu nga xam ne mooy Balla Jabaate nekk jeune frère u Sidiki Jabaate maanaam nekk rakkam waaye ci biir titre boobu danañ ci nemmeeku ay sonorité malienne ak yeneeni instrumentaliste yoo xam ne participer nañ ci album bi nga xam ne dañ ciy indi li ñuy tuddee fraîcheur musicale loolu moom kii di Bouba Ndour moo ko leeral te bu ko leeralee rek ñu xam ne lu wér la. mbokk yi ci biir album bi kii di Roi di Mbalax fàttewul ñi nga xam ne ñooy ay soppeem ndax jagleel na leen seen titre bopp boo xam ne mi ngi ko tuddee tatagal fans yi mu ci delloo njukkal fans yi bu baax ak di leen sargal bu baax a baax ki seen taxawaay waaye am na beneen morceau boo xam ne mi ngi ko tuddee wax ju bëri morceau boobu nag da ci rendre hommage kii di ndem si yàlla si Ibra Kassé nag kenn ku ne xam na ne dimbali na Youssou Ndour bu baax a baax ci carrière am waaye ki nga xam ne mooy ambassadeur From de l'eau bi nga xam ne moom lañ war a amal ci Dakar ci mois de mars 2022 ba léegi itam àdduna ci wàllu ndox ndax am na benn titre boo xam ne sax ndox la ko tuddee te ndox nag mooy loo ci wolof kon day mel ne titre yi daal bari na lool te sakkan. kon nag mbokk yi duñu def lu dul ñëw ak yéen ci titre yi nga xam ne ñoo composé albumu Youssou Ndour bi mbokk yi comme niñ ko waxee woon sànq 12 titres la premier bi mooy gàggantikoo deuxième bi Mama Africa troisième bi ndox quatrième bi la solution c'est pardonner cinquième bi mool sixième bi tatagal fansi septième bi fay bor huitième bi balaago numbe yaatma neuvième bi zéro déchet dixième bi dafa la onzième bi wax ju bëri douzième bi wàññi ko kon nag lii mooy album bi nga xam ne le Roi di Mbalax nar na koo génne ci vendredi bi 12 novembre 2021 incha allahu rabbi abonné leen ci chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin di seetaan vidéo yi di ko commenter di ko aimer ndax ay surprise rek ngeen cey gis jaa ngeen jëf wasalaam